La deuxième question, qu'est-ce qui a pu engendrer le problème des Baye Fall? Qui pose une question? Ah, deuxième question. Oui, mais il faut connaître. Voilà, donc musulman, c'est-à-dire. C'est un musulman. Oui, mais parce que vous l'avez mis sur le même papier, quoi. Ah, voilà, bon, d'accord. Oui. Affaire Baye Fallisme phénomène la phénomène boo xam ne dafa surgir maanaam dafa fulliku ci histoire ci taarix ñëw ci biir islam nit ñi di ko xool kenn ku nekk ak sa gisin kenn ku nekk di ko sujet kenn ku nekk ni nga ko gisee ak ni nga ko sujet li mu xam bu ñu considéré Baye Fallisme nañu considéré d'abord Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mooy kan nan la mel ak lu mu doon buñ seetee buñ delloo ci tasawuf rek ci boppam daanu comprendre lii indi tasawuf di tuddee majzuub mooy lan nit la koo xam ne dafa juddu ànd ak ay disposition ak leeru yàllaam ci xolam leer gi xam nga ne ñaari cër bu benn bi dee liggéey rek wala mu ëpp doole bi ci def lépp looy liggéey da ngay fab benn cër bi am bi du kàttan wacc fii bi gën a néew doole boobu day gën a néew doole rek day gën a nasax rek koo xam ne kii guide spirituel la maanaam al insanul kamil wala nit ku ñuy roy ku ñuy topp wala kuy àggali nit ñi ci yàlla li ñu séeni ci moom moo di mu boole ñaari leeru sharia ak leeru xaqiqa mooy ci mag ni Cheikh Ahmadou Bamba am ñenn nga xam ne doo ko mën a jëm ci sharia ci genn wet ni ko nit yi kese yi ñi maandu ñu te jub te am xam-xam ni ñu koy professé daf koy professé noonu ba nu ko gën a wóor boole koog leeru xaqiqa bu ma tëkk boo xam ne du buux leeru sharia ji it lu mat du buux leeru xaqiqa ji moo tax ñu ne alkaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariidi ki mat dëgg ci gaa yi yàlla yi mooy ki nga xam ne leeru xamam yàlla du buux bay tañ leeru sharia am léegi da nga ñëw rendre ma visite nag ma ziar si ma fa benn palaat def ci tàngal ak ci ay sucre yi daal yi sax suukar ak ci bonbon ak yooyu jox la yaa ngi ànd ak mbooloo mën leen ma toog bu yàgg mu ne na ngeen lekk lii kat waaye yii na ngeen ko bu leen ci lekk lu bari wala na ngeen ko bàyyi yow ci sa bopp nga xam ne damaa xam ne lii kat dafa am loo xam ne ku néew doole wala ku néew deret daf lay miiral da ngay génn daanu ci mbedd yi boo ci lekkee juróom benn juróom-ñaar juróom-ñett loolu lépp leeral moo leen ko waaye yow xam nga ko ñi nga àndal kenn xamu ko ci wala ñii xam nañ ko ñii xamuñu ko ci ma tere leen ko bu ko defee yow mi leen jiitu yow mi nga àndal yow mi nga xam ne yow la ñu àndal yaay leen gën a miin béréb bi ci yow la ñuy seet nga bañ ko lekk bu ko defee duñ ko lekk bu ma leen ko teree benn yow nga bañ koo lekk ñoom ñëpp ñu bañ koo lekk kenn bañ la toppandoo ngeen mucc ci loolu yéen ñëpp ngeen dem wala yow nga xam ne kii xam na ne xam nga lii nekk ci kii ak li muy wàññi xam nga ne mucc nga ci àgg nga foo xam ne loolu boo ko lekkee doo ci lekkoon téeméeri du la wàññi dara nga ne man damay lekk nga lekk luy xew lan mooy xew ñu ci def lekk buñ la gisee ngay lekk ñu lekk buñ lekkee luy xew waaw ñu daan ci nga dig waaw donc def ñëw diggante ma sëñ Touba. Cheikh Fall sëñ Cheikh Fall moom ku yàlla leeral xolam la tax mu gaaw a xam sëñ Touba. am na ci yoo xam ne mënuñu see àgg di yéen yàlla xam na ko mënuñu see àgg di yéen ndax du ngeen xam xam nga tegu ak na mu demee te itam day dem ñu naqaree leeral ci seeni xel xam ngeen sëñ Touba Cheikh Fall buum la bu yeewu ci sëñ Touba. moom majzuub la woon am na bu leen war a waru ko am na lu leen sant te santuñu ko ñu ci def ñëpp rek sant nañ leen ko képp koo xam ne kii xàmmee nga xam-xàmme tegee sharia ak tegu na ci sa kaw koo xam ne nag leer gandal na la majzuub la boo xam ne gis nañ ci taarixul islam waxtaane nañu ko ay yoon ay médias bi yoo xam ne
seen doxalin dana wuuteeg doxalinu waa sharia waaye mooy nañu mën lépp ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa nit ki imma an yakuna zaahidan wa imma an yakuna saahi fa saahi tajri alayhi jamii'u al-ahkaam ash-shar'iyya wa amma az-zaahid falaa hukma lahu hattaa yaxruja min zuhuulihi. léegi nag ba tey ndax Sëriñ Tuuba julli na fenn wala mu mën a digal fenn ne ko bul julli. waaw loolu nag bu fekkee maanaam Sëriñ Tuuba du julli mukk ne kenn du julli Sëriñ Tuuba dafa wut yoon ci kaw suuf zahir ak baatin yëpp la war a naq sharia ak xaqiqa yëpp la war a défendre kon julli ci boppam gis nañ Sëriñ Tuuba fonk ko fonk boo xam ne du ne kenn du ko def bul def bul julli Sëriñ Tuuba du ko wax daf fekk nag moom nit la koo xam ne fii suñu borom daf ko soo indi ci kanamu jaam ñi mu war leen a xett ni jaam bu nekk la gën ci yow ak fa nga mën a yem la lay yemale koo xam ne kii cere ak xaate xaj na ci yow dana dugal ñaar yëpp ci yow boo xam ne bii lenn ci ñaar yee xaj ci yow li lay xett ni dana ko def ci yow la ci def mu bàyyi ko ah ku nekk xam ne ne junni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko jox ca fii ba gën a tëral ci fii nii bokkul sax yi nga xam ne Sidna Jibril la ko indi suñu borom ci boppam moo ko joxal boppam yonent bi nee na junni bokk na ci gën jàmmat ci jaamu yi nee na yow ma xeeram bala ñuy seet dara njëkk a seet junni ñu leen ci loo waxoon sànq ñu leen loi la yoon la tere am duñ ko xasee teg tere rek nga xam ne woon kenn xaqiqa am na mooy baatin diggante baatin moom kenn lu ko ak diggante jaam bi ak boromam la mu jëflante moom lu ko neex la loolu yoon kenn ñu jëf li ñu xam daal tere amoon ak ci li ñu gis ci bindu Sëñ Tuubaa gis ñu fu mu diglee ne kenn du julli wala kenn du woor ak la nga xam ne nag baatin la diggante nit seen nit yi ñun xamuñu ko la nga xam daal mooy li mu bind ak li ñu gis ci tere ak l'islam ah Sëñ Tuubaa nag borom xaqiqa borom sharia la ñaar matam kat na ñaar yëpp la boole woon ñaar yëpp la daan jàngale waaye itam nan wax man sànq bu leen ma xarab bu leen ma gërëm xarab leen law bi gërëm leen law bi mëjjuub dafa am buñ seetee bu delloo ci téere yi daal gis ne am na ci médias bi maanaam mëjjuub mooy koo xam ne kii dafa judd suñu borom feesal xolam ak leer ba benn dana ko ëpp doole ba du ko mën a boole leeru sharia bu ko defee mu gardé leeru xaqiqa rek mucc daal gis ci médias bi ñoo xam ne daanañu ramadan dana teew ñu nelaw di nelaw ba kaw ba korite jot ñu soog a yeewu daan gis ñoo xam ne daañu lekk médd daañu lekk alali jàmbur te dara du leen ci seet. li nga xam Cheikh Fall moom majjuub la woon majjuub mooy nit koo xam ne da nga juddu ànd ak bi àndaat yàlla sol la leer ba nga fees tel leer bi fees na ba ëpp la doole pour le insaan bi ba mënuloo jaar ci sharia xamoon ko ci Cheikh Fall rek waaye ay médias bi amoon na lu ci loolu daanañ gis ay majjuub yoo xam ne weeru koor dana teru ñu gis weer bi ñu daal di fas yéene woor daal di tëdd nelaw bu ñu yeewu ba ko ñu soog yeewu daanañ gis ay médias bi yoo xam ne dañ daan jënd sàngara di ko jaay ku ñu jaay boo naanee rek da nga tuub ñu tuub ñooñu du cheikhul murabbi mun la def tërbiyee kenn mën na sauver nit mën na ñaan bu nangu waaye xamul yoon bi ba bi ci mën cee jaaru kenn ndax jaaru ca mun na nekk doon nelaw fii ñu fab la ndànk te yeewu yóbbu la ba Ndar mun doo xam yoonu Ndar mun doo ko yóbbu kenn ndax jaaruloo ci yoon yi ki nga xam ne nag mooy salik mooy ki ci def mooy ki jaar ci yoon yi ñu di ko teqantal muy gis fakk yi di gis ngaañ yi di gis kamb yi gaañ yi jiit yi gaynde yi xam xiif bi xam naqari yoon wi ba àgg kooku mën na faa jaarale nit mooy salik c'est dafa xam nag noonu ñu waxe woon dañu ne téere yi sax dañu ne azahid insaan imma saaxir wa imma zahidun fa saaxir lahu xukmul saxaat wa amma azahid fala xukma lahu zahid mooy ku xelam nekkul ci moom ki nga xam dafa naan sàngara ba xelam ñëwul ci moom fuqahaa yi coow nañ ci coow yu bari faseem tax dana tàbbi wala du tàbbi ki nga xam ne dafa naan lu dagan ba mu màndil ko nangu nañ ne moom lu mu def yoon du ko ca jàpp ndax
la talaq si itlaq ci la ñu indee seen di demati ba ànd ak sabab yooyu yëpp wala li nga xam ne dafa am duhul tasawuf xam nañ ko xaal la bu nit ki toll xaal nag dootuñu ko tuddee xaal bu saxee ndax xaal fekk ni ñu koy tuddee xaal mooy loo xam ne day gane nit ki du ñëw ci coobareem te buy demit du dem ci coobareem te buy ñëw du ko indi buy demit du ko dàq waaye du sax kooku mooy xaal maqaam mooy loo xam ne lii melo la woo xam ne nit ki daf ci sax ba wax koo weesu génn ci ko dem ci beneen waaye ca lay dund bu ca nekkee moom nelaw du ko tàggaleeg moom xiif du ko tàggaleeg moom mar du ko tàggaleeg moom mer du ko tàggaleeg moom dara du ko tàggaleeg moom xaw melo la te nga fa li mu nekkoon du xaal di kul xaal li nga ko doon tuddee maqaam ci maqaamaatul majaazibiyya ñooñu dana néew lu ñu toppatoo sharia di ko jàngale ba di ca taalif téere boobu ma taxaw na rek kii moo taalif wala taalif ko xaw ma dara tegtal yi am rek ci yi nga xam ne moom la ñu xam-xam ak taarixu lislaam ak taarixu tasawuf ak yooyu sax moo di ne mënuñoo xam seen faat bi mu gisagul Sëñ Tuubaa xam nga gis bu ay maratib la léegi daana taxaw di julli ba tànk yi ne kër mool mut fa mbombe moom wane woon na liggéey boo xam ne fa la ko dalee woon te tànk yi dafa neri woon ba mu bënd ko yeneen nee na ci liñ mën nag leen booba jamono yooyu waxtu mu kàbbaree daana julli ba gis set waxtu mu kàbbaree moo dem fu wàll yi nekk ci réew mi daañu ko sëpp si kanamam maanaam dana jàndoog leeram muy wër Sëñ Tuubaa ba keroog ba mu gisee Cheikh Adama Gueye ba mu ko ne jàkk rek la xam ne kii moo jóge ca ka muy seet dañu ñëw itam aada jëf fekkoon yëpp la soppi fekkoon na Sëñ Tuubaa daf daan jàng rek ñuy bokk ak moom di toog ak moom di wax tontu yëpp ba mu dikkee moo dindi yooyu yëpp li wane ne kon doomu soxna yooyu yëpp xamuñu woon li ci Sëñ Tuubaa moom moo ko xamoon ko kon dañ leen di xam ne borom basiira la li mu gisee Sëñ Tuubaa yi wane nag dogu boo xam ne moo niroog dogu gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dogu woon ndax ba mu naan ko ba ko Sëñ Tuubaa naan man de dina ñëwee ci àdduna bu fekk loolu lu asamaan si nga xam ne moo daan ci yonent bi ak suuf si nga xam ne ci la daan jaar rek yëngu dinaa ko am fekk Cheikh Ibrahima Fall ne ko man daal bu fekk loolu lu benn sagar bu bokk ci yow wala bant boo sampoon wala lu mel noonu li muy wut danaa ko am te mooy sa ngërëm. ngërëm moom moo di jëppam ndax gis nañu fii Sëñ Tuubaa waxee Cheikh Ibrahima fa'lam bi annaka indi zu ridan abadan wa daaka ribhuka fi dunya wa ukhraaka kon ngërëmam ci la ngërëmam yàlla nekk kon Cheikh Ibrahima Fall xëy na ci diggante boobu ñoo xam ne taarix sulta la laaj maanaam autorité li fi gannaaw fekki wu doon ay tegte rek la mën a am gannaaw nag amul ko fekke woon ne ko Cheikh Ibrahima Fall ko taarix li muy mën a nangu moo di man ngeen nekk bu amee ci jamono boo bayee mu gisagul Sëñ Tuubaa ndax booba ma ngay wut yàlla te nit yaay la woon lu mu gisee Sëñ Tuubaa nag ba leer di dem ko lu nekk Sëñ Tuubaa daj na ko ci pour bëgg a boole ci moom sharia ak xaqiqa mu tëggoo mu def ci moom xaqiqa rek xam ne bu dee ñaar ñi benn rek la ci bii wóor ak mu jëm ëllëg mooy xaqiqa te nitu xaqiqa la mu bàyyi ko te fees ga mu fees ak xaqiqa sharia amul caa dugg fekk ko ne nag toppandoo la mu jaare tam du aw yoon wu ñu rëdd wu ñëpp war a jaar kon xusuuf si yàlla nag yàlla santaane yonent bi ne nañ ko yeew bu ko kenn jox naan xamoon na ne xel li kii mënu ko ndax ñaari leer yi mënu la ànd ak nekk ci moom waaye nag dana wax la xam te dana def li mu mën tey la ko war moo di jéem a xamal ñëpp yoonu sharia ak islam ndax moom kaamil la te ak kaamil day boole sharia ak xaqiqa kaamil mën naa yutub nuuru maarifati noora war a indi ba mu amee ko yeewee ba nga ko jox mu ne nañ ko yeewi ñu yeewi ko jox ko na ko mu nopp kenn su mu ne nañ ko yeewaat léegi teel a suñu bàyyi ko mu delluwaat di lekk sa naan di liggéey ñu ne nañ ko jàppaat ñu jàppaat yeew ñu yeew ko ba ngoon jot ñu sëñ bi ne bu ko kenn jox ndogu ñu bàyyi ñu bañ ko jox ndogu mu def li ñuy wax wi sàll te wala maa wis coow lu bari daga naan dëggal yonent bi tere woon na ko wala tere yonent moom daane ko def sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi ko mu bañ a lekk bañ a naan ba guddi bi jeex nit ñi xëdd mu ne bu ko jox xëdd ñu yeew ko toujours mu continuer ci koor gi ba jant so ñu xaw ko sàggane tuuti yéex ko jox ndogu ñu dégg baatam mu naan ndogu sëñ bi toog ne yooyu leen ko ñu yeewi ko biñ ko yewee mu xëyee si di lekkatee di naan Sëñ Tuubaa wan nit ñi ne leen si leen képp ku ma topp ni mu waxee ne digal naa leen ngeen xam lu seeni farata ak seeni sunna ne ngeen di jaamoo yàlla te toppal ko def man ci sama
sama bopp warlu naa danaa leen bindal ay taalif yoo xam ne lépp lu ngeen war a xam ci mbirum sharia ma nga def taalif na moi ko duuf taalif na matlabu kii tadawul siraar suudu subal xaala ko nuyaan ila axiri téere yu bare yëpp ñu ngi ko taalif ci sharia l'islam ngir bëgg taalibe yi ñu xam sharia soo ko xam xaqiqa wax na ci misaal ku dinaan li nga xam ne waxi Imam Malik noonu la ko waxe ne ومن تصوف ومن تفقه ولم يتصوف فقد تنفق ومن تصوف ولم يتحقق ولم يتفقه فقد تزندق ومن جمع بينهما فقد تحقق فوت يولي تصوف تقبل الشريعة لأن كوكو فاسق له koo xam ne kii jàng na sax xam sharia te dugguloo ci tasawuf maanaam tasawuf ni ñu ko déggee sax mat naa leeral ndax ci tasawuf ay daraja la am na ci ulama yi ñoo xam ne farata lañ ko def ñoom sooy sëñ bi waxee ci masal dina am na tasawuf far waaye dana xabaar yi dooni mel ni askan wu naa dinaa sama sama jox ci ñaam di wut tasawuf wasaare mu la suma saxaaba sa wut la ila axiri am na ci tasawuf boo xam ne farata la far waaye képp ku far te mooy ixlaas sellal ak dëgg ak ñi nga xam ne mooy ci ko yërante bi meloo woon ba noppi te sant ko jàng ñëpp kon nee na war na taalibe yi ñu xamul seen sharia ba noppi bind nañ ko loolu santaane na ko loolu itam ci Cheikh Ibrahima Fall itam ak li muy xam-xam xaaram jaarale na ko foo xam ne fa la ko war a jaarale lépp ci seen bi yee gannaaw loolu am na ay lettres yu bari yu gis ak yeneen i waxtaan yi